60 ans la yor ki ween yaa ngi doy ni mi ngi mel ni ko am 45 000 doom lépp ndax ñam non kooku moom kura desewul ñeex de kura du dara kura desewul ñeex de caga ba ko culaas yi yàgg yàlla boraacoo caga boraacoo yi yàgg yàlla kooba boraacoo yi yu seen ndarpaani toll ci seen suufu tànk yi mun nga caa feey ku sóobu ne mes ku dem des ku dem magi moom sa waay ndarpaani ba ca tànkee la yem ca tànkee ca naq la commencé ba ca tànkee ku sóobu ne mes ku dem des ñëpp bu ñu fa duggoon seen waa kër yaa ngi leen di wër ba léegi mus gisul ñu la ñëpp ñu sóobu woon ca ndarpaani ku ramake ka seey nañ ca biir seey dañoo sóobu ne mes dem des ba léegi ñëwaatuñ seen mbokk yi ñu amoon borom jabar yi seen jabar yaa ngi leen di wër naan ànd sama jëkkër ji moo ñoo fa dugg des fa kon ku ramake moom sa waay bàyyi leen ko doon caga 2500 yi yàggee la 2500 maximum caga jooju la ñoo ubbi caga Sénégal ñoo njëkk a indi caga Sénégal ñoom ñoo ubbi ba ñu mujj ñeneen ñi ñu jox leen ay carte léegi caga Sénégal carte la mais ku ramake ñoom bu ñu koy tàmbalee alors carte amul caga 1500 1500 2500 mooy bu gën a high level bu gën a high level 2500 la woon waaw da ngay lab dugg lab des te sa peur du la génnee donc voilà Coura Macky moom vraiment moo tax partagé wu ma ko man affaire bi safuma dara man ne Coura Macky moom bu ñuy téegal ndeyam moom safuma dara man Marème Faye laa gis kay ba nu muy patiné di jaxase tuuru jàmbur yi Marème Faye di wooyee Aïssata Tall Sall Aminata di bu wax ay garde corps am di bu max ma rek affaire moo tax labbali rek Dakar seen nday ba ñu plombé Macky Sall ki ñooñam ak ki jabaram ak ki njabootam Dakar seen nday ba ñu plombé ba ñu xam ni fii Zayen aljana fiir daw si fii mooy fiir daw si aljana fële mooy jahanama kilomètre 100 route de safara route de jahanama fii mooy fiir daw si aljana faal toj sa cottu nday doo mu munal dara ministre bu taxaw jàkkaarloo man ma ne koy damay Dakar sa nday mu ne nga policier yi taxaw gars yi di tàccu fii sa ministre booy bandi lu fa la ñëw fii nga jàkkaarloo mu ne mu ne fii rek laay Dakar sa nday mu ne nga waaw policier yi di tàcc policier canadien yi di tàccu ak américain yi waaw na sax de waaw bu ko nokk nag may xaaral ndayam rek du ci mun dara mu lay xool di jooy nag xol bi di toj du la munul tous ndax mu la jàppee dama lay lekk mais du la munul tous fii mooy Zayen moo tax fu nekk ni Macky Sall la ngi daj lu mburu dajul ci four Amérique ma nga mel ni kaña ci ville ma ngay tas dugg di patax changé ay lu mu tudd ay hôtel dugg fii daw génn fan ngeen ne gisoo Marème Faye ma nga wax fan ngeen ne mbaa lekk ngeen xamuñu fu mu ne kenn xamul dañoo ñëw rek sotti mbalit ma tasaaroo mbalit bu New York ba mbalit ma lañ indi foofu caga jeeg ñoom koromati caga ji yàgg-jàgg boraaco yeeg caga baar yeeg sulaar yeeg lañ fa sotti ña nga noonu foofu ne tulleeg male ñuy saaga seen nday di leen xëpp ay saw di leen noq di leen xëpp ay ndox ña ngay tag am na ñeneen ñu àndal de ñoo xam ne nanguñu wane seen bopp de ña nga fa de ak bëri ay ñi ngeen di woowe autorité ñi muñ sax génn wane seen bopp waaw kay dem leen laaj coon ñaa fu mu ne du coon ñaa bu muy jógee tàggu ne leen laaj leen ko fu mu ne est-ce que gis ngeen ko fa ma nga ca biir de gars yi xoolal ñi ngeen di wooye kilifa ña nga ca biir toog ne tekk di lox ku génn ñu saaga sanday menacé sanday saaga sanday face to face saaga sanday face to face Macky Sall day taxaw ni nga ne ko sa data nday dégg ngeen booy ñoo ko wax de du man de booy ñoo ko wax de booy New York booy Macky Sall sa data nday Macky Sall sa data nday Macky Sall sa data nday loolu la ñuy woy nii Macky Sall sa data nday police américain yi taxaw di leen garde nii kenn du leen laal nga Macky Sall sa data nday direct boobu amul feneen de foog nga xam ne foofu mooy high levelu liberté foofu mooy high levelu démocratie foofu mooy high levelu freedom speech foofu mooy high levelu indépendance foofu mooy high levelu liberté d'expression Macky Sall bu taxaw Macky Sall sa data nday ñoom coon nag ñu ngi ci tinele di làqutu ñoo nga ca biir de ñu ngi ca biir ak ñeneen ñu fi dajale yëpp gaa yaa nga jëpp ñoom ñëpp a ngi ci suufu tinele di làqutu ñu ngi mel ni kaña kenn ñu wu ci génn ña nga fa de Macky Sall ay avion bi loolu duy autorité ba mu fee tel gisu leen ci kenn bu mettee ñoom ñëpp ay làqutu ñoom ñëpp a ngi Dakaaru di mer seen xol yi di bon yi waaye gars yi lii si affront bi dafa ñaaw ñëw ñi war ñoo def lii Macky Sall dinañ saaga ndayam ñoom Farba Ngom ak ñëpp saaga seen nday la ñuy def laa la wax
ngeen foog yéen Sénégal yi ngeen di def noonu Sénégal lay yem di menacer nit yi di tëj nit yi di rey nit yi du am ay enquête du am dara fii boo leen fi ñëwee dinañ daxaar seen ndey comme nu ma ko defee woon ana man mii man maa ngi ñëw dem man lu may jot man leen yéen xanaa yéen da ngeen a fàtte yéen di leen suivre kana ñëwoon fii ñu bind ne sa waay ñëw na état ñëw na Canada porté ma plainte man des fois damay am envie xoolal non gis nga ñooñu bu ma leen jàppoon dinaa kat seen ndey bu ma koy wër fii yéen a ngi fàttaliku ki ñëwoon fii ngeen naan journée yi bind ne dafa ñëw fii porté ma plainte ba léegi de man di gisuma plainte gisuma woowuñu ma police ba maa ngi romb suba ak ngoon musuma gis plainte te newoon naa ko waxuma la plainte de yow yaa ngi fii Massaly Mouhamadou Lamine Massaly yéen a fi bindoon ci journaux yi waa Sénégal mën a duul ko presse bi mën a fen ne la Mouhamadou Lamine Massaly ngi Canada ca Montréal porté na plainte Mollah murgun ca Montréal yéen a ko fi bindoon de bu leen fàtte de ma ne jour ñëpp gi Mollah il paraît que Mouhamadou Lamine ma ne leen ma def live ci saa si ne Mouhamadou Lamine Massaly yaa ngi Montréal wax ma foo nekk ma fekk la fa Dakar sa ndey pour plainte bi gaaw Mouhamadou Lamine Massaly dama ne man Mollah murgun yow yaay laal Ramatulaay Saar di ko ñam-ñamaat di ko balbali ba bàyyi fa fàtte fa sab ñaari coq ñu sa ñaari coq nga fa ci taatam ya ba léegi raxasu ko dama ne yow Mouhamadou Lamine Massaly bu fekkee am nga fit wax ma foo nekk ci Montréal dama laa lancé défi carrément yéen a ngi fàttaliku live lancé défi foo nekk ma fekk la fa Dakar sa ndey fii ci Montréal Dakar sa ndey Mouhamadou Lamine Massaly damaa defi enquête wër ci Canada Montréal ba sama tànk yi di xar ñu ne ma sa waaye daw na ma nga Trois-Rivières ma ne leen bu ñëwee fii ca Montréal Trois-Rivières solul bu ñëwee Montréal waxaat leen ma ko ma fekk ko hôtelam toj ndeyam noonu la jaaree dem Québec xaw ma dem Ottawa jël fa avion daw Mouhamadou Lamine Massaly ba léegi mënu ma ko teg bët bu ma la tegoon bët Dakar sa ndey ba léegi nag gisu leen enquête gisu leen dara tous rien nada plainte yi ngeen di bind man dul naa li si yow gis ngeen yéen 2024 bu ñu ñibbisee dinañ Dakar seen ndey yéen di ngeen génne plainte yi ngeen doon wax naan Mouhamadou Lamine def na ko fii procureur def na mandat d'international arrêt d'international bu ki nga xam ne mooy Ousmane Tounkara ñu ma laa ma seen duul yi yéen duñ bàyyi duñ nokk politiciens yi rek de dina ñëw ci yéen journalistes yi newoon di liggéey ak ñoom di ñu duulal yëpp dinaa Dakar seen ndey man ñoom ñëpp moo tax man leen Ousmane Sonko bu jëlee pouvoir bii 1 an yi njëkk moom du ko diriger ci jàmm parce que dinañ ñëw def Sénégal la Camorra jël nday ay fetal wër seen nday di tiire nday seen kaw di sol ay kagul di wàcc di leen dóor ay AK-47 ay mitraille tatatatat ba ngeen ba soppi Sénégal Brésil rey nday doome xaraam yi rey nday imbécile yi reykatu nit yi ñëpp dinañ Dakar seen nday ba pare après ne Ousmane Sonko bu la neexee nga diriger mais balaa loolu moom balaa moo diriger Sénégal dina mel ni Brésil dina mel ni favelas dinañ fa ñëw def fa ay squad def fa gang armé wu wàcce ay fetal wër gars yi doome xaram ni benn par benn kat seen nday ay bal ay kat nga yow gis ni roose nañ benn journaliste 5 bal nekkate doome xaram la woon moo doon liggéey ak ñoom di fene ko duula ko sos musul wax lu dul dëgg dem ci benn koo xam ne moo newoon fii di live ko duula ko dajale fenalaate ñu dem gën bàyyi ko ba mu toog comme ni ñu ko defee suñu oto xaar mu génn ñu katt ndayam ay fetal départ noonu lañ koy def di rey seen ndey benn par benn chaque jour wala chaque semaine nga dégg ne rey na ñaar wala rey na ñett te duñ la bande au masque noir on rey nañ ndey kii 4 balles kee 5 kenn ba mu jeex tàkk féegi maa da fokk yi jeex dafee jeex ñu Sonko continuer li muy def loolu moom bu fausse commune amul loolu moom man waajal naa ko te dinaa Dakar seen ndey doomu xaraam yi imbécile yi duul naa li si fenkat yi toog leen di continuer seen nguur jeex na 5 mois moo leen dese c'est fini pour vous doomu xaraam yi seen caaya baay seen stringu ndey ak Macky Sall seen data ndey ak Macky Sall data ndey Macky Sall loolu nag naka ñëpp woy parce que loolu la waa Amérique way Macky Sall sa data ndey Macky Sall sa data ndey Macky Sall sa data ndey loolu nag moom waa Amérique ko wax gis ngeen ñoom ñëpp a ngi ci biti manifestant yi di ko wax ci kanamu Marème Faye Sall muy miir parce que du dégg loolu Sénégal la ñu ne di jaay pare ji xoolal Macky Sall sa data ndey Macky Sall sa data ndey Macky Sall sa data ndey Macky Sall sa kooyu baay sa stringu ndey sa kooyu baay sa stringu ndey Macky Sall sa data ndey Macky Sall da Macky Sall rek Macky Sall sa data ndey Macky Sall sa data ndey sa kooyu baay sa stringu ndey sa kooyu baay
sa stringu nday Macky Sall sa data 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 nday waaye ñe ñëpp ki waaye na yëngu waay Macky Sall sa data nday sa data nday Macky Sall sa data nday sa kooyu baay sa stringu nday point jaajëf waay and I'm out